muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw maa ngi lañuy bëgg a bàyyiloo xel si dama bëgg a ñëw tey pour waxtaan ko ak yéen lu jëm si wàllu dund doomi aadama. ñu ngi toll si jamono joo xam ne nag ñu ngi dund ay jafe-jafe di dund ay fitna problème yi da ngay xëy xëy rek mu taxaw sa kanam te damay wax ne balaa nga naan naam danga fay nekk ñu bari lu ñu tal mooy lekk naan solu noos te nit war nga bàyyi sa xel si ne am nga ay noon képp ku dund am na ay noon am nga ay soppe am nga ay noon ñi nga xam ne say noon leen wala soppuñ la am na si ñoo xam ne bu fekkee ne juguñ da lay liggéey sax ñu ngi lay yéene lu bon wala ñu ngi koy wax si yow wala ñu ngi koy jëf te kaaraange dafa jiitu si lépp nit ki war na defar yaramam dégg nga bu la neexee bul def kenn dara te loolu mooy yoon bul def kenn dara mais yow aaral sa bopp aaral sa njaboot aaral sa dund aaral sa couple aaral sa sëy ndax ñu bari dañuy jékki-jékki rek sama jëkkër dafa ma woon ginnaaw sama jabar nii ki may sëyal nangam ki ma bëgg a sëyal nii nangam ki may bëgg ay wax yoo xam ne daanaka li si ëpp mooy jamono ju muy neex fexeel nga sécuriser diggante boobu fexeel nga defar ko nga ñaw ko nga aar ko ba kenn bañ koo yàq ba kenn bañ leen a dëddale jamono ju muy neex fexeel nga def loolu waaye bul bàyyi ba mu métti rek ba problème am nga doog a jug ndaxte dañ lay nax fu nekk nga dugg fu nekk nga génn wala nga nekk si ay si jàmm ak salaam am xaalis yàlla dimbalal say mbir di dox foofu nga war a gën a protéger sa bopp dégg nga waaye am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba kétt na jot nañu soog a jug gis nga li ngeen gis ne ma leen di wan ni yëpp nga xam ne am na si ay cuuraay am na si ay sunguf am na si ay reen am na alxuraan am na lépp datuñu alxuraan lañ gëm moom lañ jàng si moom lañ ñu nàmpatal waaye itam lii dañ koo gëstu muy sunguf ak reen ak lépp moo tax ñu lépp la ñuy boolee yàgg naa leen jox ay secret yu jëm si wàllu kaaraange ubbeekaay bayre wàllu nopp wàllu diggante lépp bu ngeen duggee sama chaîne YouTube Ben Makhtar l'officiel jox naa leen fa ay secret yu bari bu ngeen duggee sama compte Facebook diwaanu xam-xam jox naa leen fa ay secret yu bari bu ngeen duggee sama compte TikTok Ben Makhtar l'officiel foofu yëpp ma nga leen fa may ay secret gratuit waaye pour ñi nga xam ne dañuy bëgg ñaandu gis nga li ngeen gis nii ay sébaretu gëlëm la dégg nga yi ay donc naat donc tan am na si ay mbir yi yéema la yoo xam ne lu ne leen ciy def sunguf soosu ngeen gis si wàllu noob lay dox diggante ñaar ñi nga xam ne dañuy sëy góor ak jigéen nag ñoo ko mën a def ñaar ñuy sëy rek ñoo ko mën a def nga xam ne da nga koy jëfandikoo di sëy ak sa soxna wala sa borom kër kooku du ñàpp la lay def du la bàyyi mukk kenn du leen dëddalee te seen diggante li ngeen gën di xëy mi gën a neex dégg nga yii ngeen di suuroo yi ay suuru la yoo xam ne day dindi liggéey day dindi cat day dindi làmmañ day dindi bët te loolu moo yàqal ñu bari ndaw yu bari loolu moo leen yàqal mag ñi bari loolu moo leen téye diggante yu bari loolu moo ko yàq dégg nga te yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne moo ñu gën foofu moom dañ ko daan jabar muy jàpp dañ ko daan liggéey muy jàpp dañ ko daan pexeel kon doomi aadama war nga di jug sa bopp alxuraan dañ koy liggéey si lépp si fànn yu ne ñi nga xam ne ñu ngi dund ay difficulté bu mënti doon wala sax nit ki war na toog ay jamono di seetlu ay mbiram parce que boo seetul say mbir doo xam fan nga toll nit ki war nga xool man fan laa toll dégg nga lii war a ñëw si kanam li may dund lan la fi ma jëm sama mbiru bopp bu dee wàllu diggante la nga war koo xool la moo si ne bu dee wàllu biddiw la ndax sama biddiw ak biddiw ki may bëgganteel ànd na wala sama biddiw ak biddiw sama jëkkër sama jabar est-ce que ànd na wala lan mooy sama sarax lan laa war di def pour yàlla di ma dimbali di ma fànqal yenn jafe-jafe yi pour yàlla di ma xëccal yenn mbir yi muy ñëw si yow kon yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xam ne nit ki warul di ko caaxaan yi waxuma leen ko benn yoon waxuma leen ko ñaar yoon yàgg naa leen ko wax leen ne leen de leen bàyyi xel loolu ñun nag ñu ngi fi dimbalante yéen si lépp gi nga ndomb yi ngeen gis ni ndomb yu baax la am na ñoo xam ne du ñuy takk ndomb waaye ndomb yi dalay aar dalay ubbi am na si yoo xam ne tulu fetel la dalay dimbali bu la tiré ay bal wala ñu lay jëm paaka wala yu demee ndaxte jamono yu leen toll nit ñi léegi dañuy rayaate comme ndox mu ñuy naan waaw gis nga bii nii kaaraange la man si boppam sama yëf la maa koy takk lii retour à renvoyeur lañ koy tuddee si français retour à l'envoyeur mooy ki nga xam ne bu la sànnee korte wala mu yéene la dara wala mu lay def dara day dellu si moom comme lii moom da nga koy takk yii yëpp képp koo xam ne itoo na ko muy seet ak wàllu istixaar si lu mënti doon wala seet sa mbiru bopp wala wàllu diggante bi nga ñu wooye wala nga yónnee ñu message si whatsapp bi 76 605 63 19
bépp jafe-jafe bu ngeen mënti am ak lu mu mënti doon moo xam wàllu diggante la moo xam wàllu tukki la moo xam wàllu wërsëg la moo xam si wàllu yaram la lu mu mënti doon bu ngeen ñu ko waxee si kàttanu yàlla ñun nag xamuñ dara mënuñ dara yàlla moo xam moo mën yàlla suñu borom boobu moom la ñuy dëkk suñu loxo di ko ñaan ginnaaw xam-xam bi ñu yàlla jox ndax man laa yaskuru naas laa yaskuru laa dégg nga ku gërëmu nit da gërëm yàlla yàlla bu mu defaree àddina bii nekkoon ne maam Adama ak maam Awa dañ fay wàcc yàlla leen sànni ay birigu muul wala nangam lépp si suñu biir la kër benn nit mënu koo tabax dégg nga ay tali benn nit mënu koo defar kon mbir mi ñun suñu biir la kon képp koo xam ne soxla nga ñaan ak lu mu mënti doon bu ci déggante dañ si dimbalante ak yéen ak façon ñaan boo soxla bu soobee yàlla boo ñëwee dañ si dimbalante li ngeen di gis nii noob la si wàllu diggante ndaxte am na ñoo xam ne da leen di dëddale ñii dañuy nekk seen diggante neex tey suba mu xëy ñu am ay jafe-jafe parfois nga bëgg sëy ak nit mbir mi yéex wala mu am si laxasu lii boo ko defee buñ ko liggéeyee ba pare nit du leen mën a dëddale si kaw suuf yow ak sa jëkkër wala ki ngay bëgganteel wala yow ak sa jabar kenn du leen mën a dëddale ku leen bëgg dëddale wala mu jug pour yàq seen diggante boobu noonu dootu ko nettali diggante boo xam ne dafa ñagas ngeen ne si ay jafe-jafe dina neex mel lem diggante boo xam ne si tey sëy nga si bëgg si farata buñ la ko liggéeyee sëy boobu noonu dina am si kàttanu yàlla gis li ñu koy liggéey dafa bëri façon lii ay fas la boo xoolee këyit goo nekk si biir alxuraan la mu ànd ak fas yi ñu koy fas am na tam yoo xam ne si wàllu kii lañ koy boole lu jëm si dunq tan ak dunq naat yooyu itam dañ koy boole si liggéey bi dégg nga dafa nekk benn façon boo xam ne ñu bëri xamuñ ko waaye bii si ay borom xam-xam lañ ko jëlee nga xam si ne nii day tax diggante boobu noonu bu xasee ba kolew ba ne ñàpp kenn du ko mën a dindi ndax nit ñi léegi dañuy dëddale nit ñi da ngay nekk sa jabar wala sa jëkkër wala ki nga bëgganteel tey ngeen di kaf di reetaan suba ngeen xeer tàqaliku nit ki mel ni bu la gisee ay bëtutam lay gis yëpp dañ koy liggéey si côté yooyu noonu waaye nag na nekk farata képp ku ñu liggéey lu jëm si wàllu noob si diir bu gàtt day jàpp incha allahu rabbi waaye nag luñ ci bëgg mooy na nekk farata ndax bëgguñ def loo xam ne ëllëg dañ ciy layoo ak yàlla suñu borom lépp lu ñuy def bëgg nañ si am si ay tuyaaba dégg nga kon lii si wàllu noob la loolu bëgg naa mu leer képp koo xam ne daal am nga soxla ak nu soxla bi mënti toll si kàttanu yàlla incha allah rabbi bu ñu ci déggantee dangeen si dimbale ndaxte ñu xëccuñ kenn pour mu ñëw mu ñaan ñu ñaanal ko ndaxte jox nee na ay secret gratuit si YouTube bi si Facebook bi si TikTok bi fépp ay secret yoo xam ne ku ko dégg wala nga gis ko di ko def da nga xam ne yu wér la te dañ koy jëlee fu sëriñ ñëw di ko séddoo yéen jaaro yi itam képp ku ko soxla muy jaaro kaaraange yi jaaro ubbeekaay yi ak jaaro bayre yi yépp ku ko soxla itam bu ñu wooyee wala mu yónnee ñu message WhatsApp 76 605 63 19 su boobaa itam dinañ la ko defaral dinañ la defaral jaaro yi dégg nga liggéeyal la ko incha allah kon mi ngi noonu maa ngi leen di ñaaxaat suñu mbokk góor yi suñu mbokk jigéen yi mag ndaw bu leen xaar ba bi mu ne kët na jonn ngeen soog a jug seen bopp dégg nga yow mi am njaboot aaral sa njaboot sàmm leen di def si ñoom ndax ñu mën a barkeel ndax ñu mën a aaru ndaxte yàlla nag mooy aar yàlla mooy ubbi wërsëg waaye nag ndimbal na sa fekk loxoom boromam ndaxte yàlla binduñu waaye daf ñuy seetaan nit ñi dañuy jug di yàq te buñ la jotut ñëw si sa njaboot kon yii ñëpp ñu leen di jox di si waxtaan ak yéen bëgg na ngeen bàyyi ko xel ginnaaw loolu nag ngeen jiital yàlla si lépp waaw boutique bii ngeen di gis nii suñu mel ni boutique la buñ implanté Kaolack si wàllu sunguf ak reen ak lépp dañ siy yëngatu ak médecine traditionnelle lépp ndaxte lii moom lañ xam moom lañ jàng yàlla dogal nañu am luñ ci xam lu baree bari képp koo xam ne am nga si ay soxla te ittiwoo si moo xam reen sunguf moo xam der wala lu mu mënti doon si wàllu yii nii buñ ci jokkooyee foo mënti ne si àddina bi dinañ la ko fexe ba nga mën koo jot dégg nga te di ñaan ngeen ñaanuñu tam mu gën a yokku ba mu mën a daj fépp ku si nekk mën see jëriñu ndax secret yi leen di jox sunguf yeeg reen yeeg yenn bagage yeeg yu si gën a bëri ñun luñ jàng la jële ko si ay bëri bi fasantikoo ñëw di leen koy jox gratuitement kon yéen itam fexe leen lu leen di dénk mooy da leen di ñaanal rek da leen di ñaanal di ñu gën a ñaax ku si am conseil boo ñuy jox tam ak bëgg-bëgg boo bëgg bu dee yàlla dogal na ñu mën koo def dana la si dimbale li ngeen gis ni ay parfum la lii ay parfum la parfum yi ne day dox si wàllu ubbeekaay day dox si wàllu bayra day dox si wàllu xëcc mi ngi koy wax mooy xëcc xaalis am na ay parfum yoo xam ne moom xaalis ko tax a jóg am na parfum yoo xam ne moom ay bayra la gis ngeen parfum yi ngeen gis ni yéeme la sans dépenser nit ki bëgg-bëggam rek su ngeen ko defee incha allah rek bu ñu si déggantee ñoom it ci parfum yi dinañ si xool ni ñu si mën a dimbalante ak yéen
kon tey dama ne woon tey dinaa ñu waxtaan ak yéen ci point boobu pour ngeen bàyyi xel ngeen jug seen bopp. bul xaar ba mbir mi këtt na jon nga doog a jug fa ne nga dem képp koo xam ne dooloo nga ñu ci wàllu ñaan incha allahu rabbi ak ñaan boo mënti bëgg boo mënti soxla nañu déggante rek ngeen ne nangam laa bëgg sa bëgg-bëgg boobu bu soobee yàlla yonent bi incha allahu rabbi dana ci taxaw daneen dimbalanteeg yow jàppalanteeg yow ci zaahir ak ci baatin ba li nga bëgg nga am ko incha allah ndaxte ñaan boo gis am na fu ñu ko mën a jaarale jaaro waaye ci côté ñaan yi jàng nañ ko te xam nañ ko yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo ñu xamal xam-xam bu néew bu ñu am ñu ngi koy ñaan ba képp koo xam ne yaa ngi ñëw si ñun dañuy ñaanlu wala di bëgg si ñun dara li ngay bëgg bu fekkee nekkul mooy yàlla bu fekkee nekkul lu bon wala bu fekkee lu lay jig la yal na ko yàlla saafaraal incha allah rabbi te nag comme dañuy faral di jëflante yenn saa mun ne leen tooñ te duñ ko yëg képp koo xam ne tooñ naa la si làmmañ wala ma tooñ la te yëguma ko wala mu amee la àq maa ngi lay jégalu dégg nga di ñaan yàlla ngeen ñaan nañu yàlla gën a yokk xam-xam yu ñu ut ñu koy mën di jëlaat tam di ko indiwaat fii di ko séddoog yéen képp koo xam ne yaa ngi sàkk suñu ñaan di bëgg ñu lay ñaanal incha allahu rabbi si kàttanu yàlla incha allahu rabbi bu ñu si jëflantee lépp loo xam ne bëgg nga ko moo xam sa wàllu mbiru bopp la moo xam wàllu tukki la moo xam wàllu wërsëg la moo xam kaaraange la moo xam wàllu diggante la lu mu mënti doon bu si jëflantee sa xol dana sedd incha allah kon tey lii laa ñëw ne dinaa ñëw waxtaane ko yéen ñoo ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu